ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel. bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni bile saa taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool. bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni bile saa taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool. auzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am mbégte lool teew ci jotaay bii ñu teew nii. balaa loolu nit dañuy ñaanal sëriñ Muntaxa Mbakke alxalifatul am li tariqatil muridiya mu yàgg fi loolu te wér. di ñaanal sëriñ Mamoun Bousso xalifa sëriñ Mbakke Kanni Bousso mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njabootuk sëriñ Mbakke Kanni gi yëpp. soo leen déggalu la ngeen xam ne ñoo ngi fii ci ëttub sëriñ Mbakke Kanni Bousso fii ci Touba Kodiolé di dëkk boo xam ne sëriñ Mbakke Kanni moo ko sos doon fi liggéeyal sëriñ Touba liggéey boobu it mu barkee lool yàlla nangu ko ba tey jii ñu ci dëkkam bii doon ko fàttaliku ci tey jii. tey itam kenn ku nekk xam na ne doomu ana boo gis day mébét waaye yàlla mooy dogal. yàlla dogal suñu bàjjan soxna am Aysa Bousso di doom ci sëñ Mbakke Kanni Bousso bàyyi ko fi tey di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala fa mu jëm dàqal ko fii mu jugee te itam ñu am ci yaakaar lool. kon bala ñoo tàmbali rek ñoo ngi ñaan sàkku képp ku fi teew wala képp ku seetaan nga defal ko ñaan fukki Ixlaas ak benn tijjee ko saatu ala nabi tëjee ko ak fu waay ma nekk rek nga def ko ñaanal ko jox yool bi soxna am Aysa Bousso bintu Serigne Mbakke Kanni Bousso. mu tolloo nag bis bi ñu doon fàttaliku baayam ja Serigne Mbakke Kanni Bousso moo nga xam ne da doon liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko. ngërëm loolee itam moo waral suñu jotaay bii tey jii di bis boo xam ne dañ koy fàttaliku du ko ci ñaanal far mu tombeek lii ma njëkkee léegi muy wàccu liggéeyu soxna am Aysa Bousso. kon ginnaaw ci suba ba tey ñoo ngi fi doon jàng alxuraan doon def ay jàng kamil doon def li nga xam ne mooy bernde baag ci tëj gii ñuy tëjee nii di sant ñi nga xam ne nii képp ku fi teewoon ak képp ko bi sa bis la woon ñu am yéeney sant ñëpp taale ko ci sëddi ak ñëpp incha allahu taala si ñëw waaye itam ñu mu wóoru ñu ni itam sant googe it képp kuñ ko def na la wóor ne dangaa dugg ci liggéey sëñ Tuubaa ndax wóor nañu ne képp ku liggéey sëñ Tuubaa yàgg sëñ Mbakke Kanni sëñ Tuubaa dina ko nangu te liggéey sëñ Tuubaa ak faju aajo la kon ni mu ko waxee waqti xawaay jël si na daamu fii xidmati wa hablahum maraamu yàlla fajal aajo ñi nga xam ne dañ may liggéeyal te wóor nañu ne liggéeyal sëñ Tuubaa dëgg yaa ko sëñ Mbakke Kanni moom ak àggam moom kenn wérantu ko kon ne lañ nañu wóor ne képp ku fi sant rek xamal ne foofu la la dugal waaye itam ci njiital président bi nga xam ne ni mooy lëkkale day ahfad sëñ Mbakke Kanni yëpp ci tur sëñ Mbakke Kanni yëpp ñu teew nii ngir bis bi ñu yendoo tey doon waajal ak doon fàttaliku suñu maam sëñ Mbakke Kanni suba ba tey te lii xew-xew kon dañuy am yéene rek toog àggale liggéey bi ci sant ñi nga xam ne ñoo fa teewoon. loolu nag kii nga xam ne mooy sëñ Moussa Bousso ibnu Sëriñ Fallu Bousso ibnu Sëriñ Mbakke Kanni Bousso moo ko def kon ñëpp ñu ànd teewlu tey ñu xam ne bis bii kat bis la boo xam ne nii bisu sant la waaye bis bu képp ku ñu sant rek xam ne dugg nga ci liggéey Sëriñ Tuubaa kon sëñ Moussa bisimilah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp te di leen ñaanal tey yëkkati suñuy kàddu ci turu président bi nga xam ne moo lëkkale sëti Serigne Mbakke Kanni yi
muy kàdduy cant yoo xam ne day bàyyikoo ci mbooleem sëti sëriñ Mbàkke Kanni yi te ñoo aman yéene def cérémonie te yàlla dogal xew-xew bi am tax defuñu ko ñu fas yéene yëkkati kàdduy cant yoo xam ne dañ koy jagleel képp koo xam ne dugaloon nga sa loxo ci bis bi wala nga jàppan ci di ko def nag ci turu sëti sëriñ Mbàkke Kanni yëpp. li ci jiitu nag mooy ñi ngi jot li am njaal ak ay ñaan ci soxna maam Aysatu Buso mi nga xam ne doom la ci sëriñ Mbàkke Kanni te bàyyi ko fi tey jii ñi ngi jot li ñëpp am njaal moo xam ne mi ngi bàyyi ko ci président bi nga xam ne moo lëkkale sëti sëriñ Mbàkke Kanni kon suñuy kàddu day jëm ci kàdduy cant yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci président bi jiite sëti sëriñ Mbàkke Kanni yëpp muy kàdduy cant yoo xam ne ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides te di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba lim yéene liggéeyal Cheikhul Khadim ci toolub lislaam sama borom àggale ko na mu ko bëggee. ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ci bis bii ginnaaw bu fa kilifa yi demee sàkku ci moom ndigal ba mu jox leen ndigal noonu la àndee ak ñoom bis bi yabal fi Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdoul Latif mu ñëw fi ànd ak délégation bu am solo. ñëw taxaw ci bis bi kon ñoo ngi koy sant ci turu sëti sëriñ Mbàkke Kanni yëpp ak mbooleem koo xamante ni ki njabootu sëriñ Mbàkke Kanni nga bokk ci noonu it la ñuy yëkkati kàddu cant jëmale ko ci sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou ak mbooleem ay rakkam ñëpp xam naa bu ma limee damay jum waaye danaa ci tudd sëriñ Abdou Samad Mbàkke ak sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xamante ne moom la ñu bokkal dëkk fii ci Kojale te mu taxawaay bu rafet ci dëkk bi rawatina ci bis bi kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci turu mbooleem sëti sëriñ Mbàkke Kanni yi ak mbooleem njabootu sëriñ Mbàkke Kanni gi yëpp noonu it la ñuy sant sëriñ Maamun Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak sëriñ Moussa ak mbooleem seeni rakk ñoom it seen taxawaay ci bis bii nga xam ne mooy bisub sëriñ Mbàkke Kanni bi ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax seen taxawaay rafet na lool di sant bu baax itam daaray alxuraan yi nga xamante ne ñoom ba ñu jàppee bis beeg léegi ñi ngi taxaw ci jàng alxuraan ak xasida lépp ñu di ko boolee di ko def addiyee sëriñ Mbàkke Kanni ba ci bis bii ñu ñëw fi taxaw ci taxawaay bu rafet ñoom it ñu ngi leen ciy sant bu baax di ñaan mboolem lu ñu fa jàng te mu doon ay ñaan yàlla na ko sama borom def ay xéewal yóbbu ko ci sëriñ Mbàkke Kanni ak mboolem njaboot gi ak teel bi yëpp ak julli ñëpp noonu itam la ñuy sant bu baax it sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Madina xalifa Daaru Xuddus moom ku ko xam moom xam ko ak kër sëriñ Mbàkke Kanni kon ñoo ngi koy sant ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne waxtu wu nekk bu ñu jàppee bisu sëriñ Mbàkke Kanni bii dana ci taxaw kéemtalaay kàttanam te ànd kook ñun kon ñu ngi koy sant bu baax ci turu mboolem sëti sëriñ Mbàkke Kanni yi di sant bu baax itam sëriñ Mbàkke mi nga xamante ne mooy moom sëriñ Mbàkkeem sëriñ Moustapha May moom soxna maam Aysa mi nga xam ne moo noppalu tey ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam rafet na lool ndax waxtu wu nekk mi ngi ànd ak ñun ak donte ci kër gi la bokk am na ci ay taxawaay yu am solo yu mu ci taxaw kon ñu ngi koy ci sant bu baax te di ko ci gërëm ci noonu it la ñuy sant bu baax waa kër sëriñ Malick Bassine si yi nga xam ne ñoom dañ leen a jagleeloon bis bii di màggalu sëriñ Mbàkke Kanni Bousso gi ñu demoon fa def fa ab jataay bu am solo boo xam ne bokk yëpp teew nañ ca muy waa kër sëñ Malick Bassine si ak sëriñ Mor Xari si ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay di leen sant bu baax it ci délégation bu am solo bi nga xam ne yebal nañ ko ci bis bii ñu taxaw fi taxawaay bu rafet ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaan it sama borom kóllëre ga nga xamante ne sëriñ Tuubaa boole woon na ko suñ ñaari maam ya yàlla na kóllëre googu di law ci mboolem sëti sëñ Mbàkke Kanni ak sëti sëriñ Malick Bassine si ak sëriñ Mor Xari si noonu it la ñuy sant bu baax it waa kër Soxna Waala Njaay ci njiital sëriñ Abdou Karim Mbàkke ak sëriñ Fallu Mbàkke ak mboolem ay rakkam ci seen taxawaay ci bis bii nga xam ne bisub sëriñ Mbàkke Kanni la di seen maam waxtu wu nekk ñu di ko ànd ak ñun di ci taxawaay bu rafet kon ñu ngi leen di sant ci turu mboolem sëti sëriñ Mbàkke Kanni yi ci njiital président bi ñu ngi sant bu baax itam lenn ci njaboot gi nga xamante ne ci biir sëti sëriñ Mbàkke Kanni yi lañu bokk xëy na sax waruñu ciy tudd wenn tur waaye nag ñii seen taxawaay dafa ràññi ko lool ñu ne woon nañu leen tudd sant leen ci seen taxawaay muy sëriñ Mbàkke Bousso moom sëriñ Hamdi ak sëriñ Abdou Bousso moom sëriñ Hamdi di leen ñaanal sama borom kàttanal leen di rafetlu bu baax seen taxawaay ci bisub sëriñ Mbàkke Kanni bi noonu it la ñuy sant bu baax waa Touba ca kanam seen taxawaay rafet na lool ci njiital sëriñ Habibou Mbàkke moom sëriñ Fallu ak mboolem koo xamante ni kii sa taxawaay am nga ci taxawaay te bokk ci Touba ca kanam muy ñi nga xamante ne dañoo bokk ci kër gi te bokk ci Touba ci kanam ak ñi nga xamante ne dañ leen fee yabaloon ñu doon taxawu mboolem lu jëm ci wàllu làmp yeeg ndox mi nga xamante ni ñu ngi koy yóbbu ca sancaan yaag yëpp ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen sant ci turu sëti sëriñ Mbàkke Kanni yëpp di ñaan sama borom nangul leen seen liggéey
ak seen jëf. noonu it la ñuy sante waa ICC ci njiital Serigne Pape Ndiaye di sant bu baax itam Serigne Abdou Lahad Mass mi nga xamante ni mboolem ñooñu ñuy bëgg lim moom mooy ki nga xam ne moo dox suñu diggante ak moom ak ñoom daan ci taxawaay bu rafet ci lépp loo xamante ni lii soxla nañ ko ci dëkk bi mu ànd kook ñoom taxawu ko ba niñ ko bëggee ñu defee ko noonu muy waa ICC ñu ngi leen di sant itam Serigne Abdou Lahad Ka mi nga xamante ne moo yor mairie bi Touba di ko sant bu baax ci taxawaayam ci dëkk bi ci lépp loo xamante ni di woo nañ ko ci rawatina ci bis bii nga xam ne mooy bisu Serigne Mbacké Kane bi di sant bu baax it Serigne Babacar Mbacké mi nga xam ne suñu buntu la ci moom waxtu wu nekk bu ñu jaaree ci Serigne Abdou Lahad Mass jaar ci moom lépp luñ ci soxla mu yéwénal ko ak Serigne Mourtada Do mi nga xam ne te ne moom la ko àndal ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal di leen sant ci turu sëti Serigne Mbacké Kane yëpp ak mboolem njabootu Serigne Mbacké Kane gi noonu la ñuy sant itam bu baax préfet ak sous préfet bu Ndaam ci seen taxawaay ci lépp loo xamante ni di ay taxawaay la yu war ci bis yi ci autorités yi taxaw nañ ci taxawaay bu rafet yabal nañ fi ñi ñu fi war a yabal ñu taxaw màggal gi niñ ko war a taxawoo kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen yitte ji nga xamante ne def nañ ko ci màggalu Serigne Mbacké Kane gi di leen sant ci turu mbooleem sëti Serigne Mbacké Kane yi yëpp noonu la ñuy sant bu baax a baax Serigne Ahmadou Diagne Foseka di taalibu Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Chouaïbou moom itam taxaw na taxawaay bu rafet ci bisub Serigne Mbacké Kane bi di sant bu baax Serigne waa Sénélec ci njiital Serigne Abdou Khadir Ndiaye ci taxawaayam ci wàllu éclairance bi nga xam ne soxla woon nañ ko ci dëkk bi ñu taxaw ci def ci yitte loolu ba nga xam ne macha allah ku dugg ci dëkk bi da nga xam ne def nañ ci yitte noonu it la ñuy sant bu baax a baax docteur Soxna Ndeye Maguette Diop moom waxtu wu nekk mi ngi am yitte ju kawe ci bis bii ak mboolem ay nitam yi nga xam ne ñoom lay àndal ci wàllu santé di fi indi ay garab rawatina ñu di taxawu ñi nga xamante ne dañuy am ci jafe-jafe wér-gu-yaram di sant bu baax itam docteur Abdou Mbar mi nga xam ne moo nekk ci poste de santé Touba Kodialé bii moom it di ko sant ci taxawaayam ci bis bii ak ci dëkk bi ci wàllu faj ñu ngi ko ciy sant bu baax te di ko ci gërëm di sant bu baax itam ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci wàllu setal waa Daaru Xaddim waa Tawfeex waa Jajj ak mboolem dëkkandoo yi nga xamante ne àndan nañu ñun ci waajtaayu màggalu Serigne Mbacké Kane gi ñu ñëwoon ci dëkk bi bokkoon ci ñi ñu doon jàppale ci setal bi ngir waajal bisu Serigne Mbacké Kane bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen sant ci mboolem turu mboolem sëtu Serigne Mbacké Kane yi ñu ngi leen ci sant bu baax ci seen taxawaay ci setal boobu noonu itam la ñuy sant bu baax waa daayiratu Ashabul Jannati bi nga xamante ne ñoo nekk ci jumaa ji di ko buub alxames bu jot ñoom it seen taxawaay rafet na ci bisub setal bi ak ci bisu màggal gi ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ak mboolem la ko njaboote ak mboolem njabootu waa Mbuso bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant bu baax itam soxna Kourou Diouf mi nga xamante ne moom it dëkkandoo la ci dëkk bi ci taxawaayam ci bisub Serigne Mbacké Kane bi di sant bu baax itam commissaire gendarmerie Touba Belel di sant bu baax it service di seen ñoom it ñëw nañu def seen yitte ci dëkk bi pomp ko avant màggal gi moom ñi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm di sant bu baax itam Touba Kodialé waa Kodialé Bass ci seen taxawaay ci màggal gi ak yitte jiñ am ci baas yi nga xamante ne sàkkoon nañ ko ci ñoom ñu def ko ba mu mucc ayib noonu itam la ñuy sant bu baax it presse bi rawatina Touba Kodialé TV ci ay taxawaayam ci lu jiitu màggal gi ak ci màggal gi di sant itam waa Rafa TV ci seen taxawaay macha allah rafet na lool di sant itam alxadimiya ak mboolem koo xamante ni kii bokk nga ci presse bi te jàppoon ci liggéey bi ñi nga xamante ne ay influenceurs lañu ak ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu presse ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di sant bu baax itam Serigne Mamoun Bousso ak Serigne Bassirou Bousso di leen sant ci turu mboolem sëti Serigne Mbacké Kane yëpp di ci yëkkati suñu kàddu ci turu président bi nga xamante ne moo lëkkale sëti Serigne Mbacké Kane yi muy Serigne Seydou Bousso ndax seen taxawaay ci njaboot gi ak yitte juñ am ci njaboot gi te lépp loo xamante ni lii njaboot gi bëgg nañ ko ci dëkk bi ak lu mu mën di doon bu ñu leen ko waxee mu nekk seen yitte ñu ànd ca ak ñoom jox ñu ca ndigal ñaanal ñu ca jàppale ñu ca kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax te di leen ci ñaanal di jotliwaat itam yeneen kaddu sant yoo xam ne ñu ngi ko kii yoon muy soxna Bali Mbacké moom Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Chouaïbou moom ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ci bis bii di sant itam mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale njabootu Serigne Bousso bi gi seen taxawaay rafet na yebal nañ fi délégation bu am solo kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di sant mboolem koo xamante ni kii rek jàppoon nga ci liggéey bi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy ñi dëkk ci dëkk bi muy dëkkandoo yi
képp koo xamante ni kii defoon nga yitti ci bisub Serigne Mbacke Kanni bii ñu ngi la ciy sant bu baax te di dal ci gërëm ndax kat waa kër Serigne Mbacke Kanni na ma ko waxee woon léegi ci bëccëg rek ñeewuñ kenn ci sëñ Touba te lépp lu waay mën a yor lu mu mën di doon te daray sëñ Mbacke Kanni néewu ci bàyyee nañ la loola ndax lépp lu sëñ Touba defal sëñ Mbacke Kanni doy nañu sëkk ak barke kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbacke Kanni mi le saa taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbacke Kanni mi le saa taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool